asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk yi ñu topp duñu bàyyi xel ala kulli xaalin ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di siyaara ñu ngi leen di ndokkeel di leen jaajëfal ci topp ngeen ñu topp di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mboolem defal ñu adduna ak alaaxira ala kulli xaalin seen jotaay asraar ki leen ko defal seen mbokk Serigne Mamour Sylla Firdawsi Asraar tey ñu ñëw ak yéen ci jotaay bu am solo boo xam ni dañ leen jox secret boo xam ne secret bu ñam ci ubbeeku la bu ànd ak bayra yoo xam ne lépp alquran la incha allahu taala muy sortu sax yi ak aaya bi di suyna lin naasi ak xawaatimam incha allahu taala di wax ni nag mboolem ñi nga xam ne ñi ngi topp ñi ngi sàkku ci ñi nga xam ne ay gën lan ñu abonné tey aimé vidéo yi ndax wax nañ ni loolu mooy may doole chaîne bi te bu seen amee doole rek njëriñ la ci mboolem ñi topp ñëpp incha allahu taala ala kulli haal di wax ni nag yéen ñi nga xam ne am ngeen yéen di ñu topp ngeen xam ne ñun liñ baaxoo di joxe mooy loo xam ne day jëm ci ubbeeku ak kaaraange waaw ñu joxe daanaka yooyu daal mucc ëpp jëm ci ubbeeku ak kaaraange te may mucc ak mus waaye yu mel ni ay xeeti nopp bari nañu koy sàkku waaye mënuñ di ko dugal ci kii bi ak yu mel ni xam-xam yi nga xam ne day jëm ci wàllu xeex ak yàq ak yooyu ndax ala kulli xaalin ñi ngi bàyyi xel waxtu wu ne ni mën nañ fee jugee buñ jàngale loo xam ni day lor doomu aadama jël ko di ci lor moromam ëllëg ñu nekk ci suñuy biir bàmmeel yooyu dañu fa fekk loolu la ñuy bàyyi xel moo tax lépp lu ñuy yoxe danañ ci sëdd ëllëg ngir ne bés bu ne rek mën nañ fee jugee comme adduna moom du kër gu ñu sax loolu tax dañuy joxe li nga xam ni mën naa jëriñ nit waaye mën na ko musal muy mus ak mucc lu jëm ci wàllu ubbeeku ak lu jëm ci wàllu kaaraange tey nag bi ñu indilaat nag lu jëm ci wàllu ubbeeku la bu ànd ak bayra muy secret suratu sarxi ba ànd ak suyna lin naasi nga xam ne ñaari suratu sarxi moom ñu ñaan ci ubbeeku ñëpp xam nañ ko suyna lin naasi tam ñi sàkku bayra yëpp xam nañ ko waaw bayra suyna moom ko dégg ko xam ko ne dégg nga ko wala ko laal waaye boo jëfandikoo secret bi ma lay woo jox da nga ci am ubbeeku am ci bayra tey lu jàppandi la loo xam ne doo ci mbind mu bari mooy loolu lañ bind moom la teg noonu taktub suratu sarxi baada kulli aaya fi suratu sarxi taktub zuyina linnaasi hubbu zahawaati min annisa walbanin walqanaatiri almuqantara min alchahabi walfidda walxayli almushawwama wal an'aam wal harsi zaalika mataa'ul hayaati dunya wallaahu indahu husnul ma'aab bu la neex nga ne dunya yow mi jàng Hafsa wallaahu indahu husnul ma'aab maal xawaatimul musallas loolu ngay bind saar sol tamit ngay bind barakul aaya nga dugal suy na damay aaya bi ñu jàng léegi moom ngeen seen noonu ci écran bi su ko defee aaya bu ne ci sortu sax rek ngeen dugal ci suy na ba sortu sax bi àgg ngeen boole ko xaatim musallas bi nañ leen indil xaatim bi su ko defee lii mooy li nga xam ne moom ngay sangoo ci juróom-ñaari fan bi toftaloo secret bi daal képp koo xam ne jëfandikoo na ko te bëgg bayra ak ubbeeku mu yàlla dina ko defal ci kattanu yàlla incha allah xawaatim bi nag moo nekk nii xawaatim musallas la muy xawaatimul mubaarak xawaatim bu barkel la bu xawaatim bi moom dong lu jëm ci bayra la moom dong des na ko bind di ko def ci jaara rawat na koo xam ne da nga ko bind ko alam nasara bi boole ko ak xawaatim bi di sangoo loolu ba pare bindal xawaatim bi takk ko wala nga def ko ci jaaro kooku moom ala kulli xaalin ubbeeku bu màgg la bu ànd ak bayra képp ku koy sàkku wala ku lay sàkku ci wàll ubbeeku bu ànd ak bayra mën nga koo defal lii ñaanal ko lii bu ko doyloo yàlla mën na koo ja defal ubbeeku bu màgg ndax secret la bu am solo ndax zuyina linnaasi moom ci wàllu bayra ñëpp xam nañ ko suratu sarxi itam ci wàllu ubbeeku ñëpp xam nañ ko moo tax bu boole ñaari saar yooyu rek da ngay jàpp ñaar yi mooy bayra ak ubbeeku ala kulli haal mu nekk secret bu am solo nag boo xam ne maa ngi koy laay biram mboole mbokki donga daara yëpp te di ci sàkku seen ñaan rek ala kulli haal dama nag xawaatim bi moo nekk ne boo xoolee xawaatim musallas bi ci baytu kursi bi la duggee waaw ni musallas bi yaakaar naa bii moo gën a siiw ci musallas ci xawaatim musallas bu ko defee rek adat bi ci dem boo wàcce daf lay jox 8529 loolu moo toll ak aaya bii di suyna linnaasi hubbu zahawaati ila axirihi aaya dafa aaya bi jeex ala kulli haal xawaatim bi nag bu la neexee bëgg mu ne ba pare nga warale ci suyna linnaasi hubbu zahawaati ba aaya bi jeex dañoo bëgg lu gën a jàpp ni rek moo tax ñu tënk ko noonu ala kulli haal waaye tey daal lii la ñu indiloon mu nekk secret bu am solo boo xam ne ngeen koy laay wiire di ñaan képp ko jëfandikoo yàlla def ci barke di sàkku ci yéen itam yéen ñi nga xam ne ay gën ngeen ci jotaay bi ngeen abonné te ngeen di aimé vidéo yi ndax loolu dafa am solo lool ci seen bi incha allahu taala te bu ngeen di aimé vidéo yi itam ngeen koy partage seen mbokki donga daara yi nga xam ne
wóor na leen ni yitte woon nañ ko te bu ngeen ko joxe dana leen jariñ ngeen laay biire ko ñooñu ngir ni ñun li ñuy def mooy laay biirante ak yéen ngir mën a jëriñante ak mbokki donga daara loolu képp kuñ ci mën a jàppale mooy ki nga xam ne mi ngi koy yaatal ci ay mbokki dongi daaraam ñoom ñu ci jot di jariñu ala kulli alin kon daal ñu ngi leen ñaanal jàmm ak tawfeex ñu ngi koy sàkku ci yéen bu baax di leen ñaanal weeru koor wa ànd ak jàmm dañ yàgg ko woor ci kàttan ak suñu borom jërë ngeen def assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh